xoolal ñett ngi nii kenn koo ci jël yambar bu bon la yaafuus ki ci njëkk mooy ki nga xam ne day toppatoo boo xam di dem saal entraîné ba doole ji génn ñëpp naw ko waaye ndeysaan fajar di jot tey dégg nodd mais du am doole wu dindi mbàjj bi mu sàngoo sànni ko fële jàpp ba set dox dem ci jàkk ji julli buy ci boromam ndeysaan amul doole boobu yambar la doole biti la yor doole biir amu ci tus beneen yambar bi mooy ki nga xam ne intellectuel picc la lépp lu jëm ci wàllu àddunaam dina ko yëglu dina ko xam journaux yëpp lay lire fait divers yi ban politicien moo këpp kees sàngam Sonko Macky ak ñeneen ku tëddee sàngam kan moo war a bëreeg sàngam footballeur sàngam et cetera waaye revue de presse sax lépp dina ko déglu lépp laa la wax lépp Pape Alé ñëpp waaye ndeysaan du lire lu jëm ci wàllu diineem njëkkee ko ci alxuraan du ko lire du ubbi alxuraan mënul sa lire arab du dégloo luy jàngale ci loo xam ne ni wàllu diineem la te loolu ëpp solo fuuf affaire àdduna bii mu nekk di ci ngawtee matin midi soir yambar la intellectuel picc la beneen yambar bi mooy kan ki nga xam ne moom mbaa xam ci biti rek société bi muy liggéey ñëpp a ngi koy tudd mbaa dafa baax dafa tabe dafa disponible et cetera ay copains am ñëpp dafa baax dafa tabe il est disponible wax a wax mais waa këram dalee ko ci soxnaam ak ay doomam gis nga il suffit mu dugg ci biir kër gi rek ñoom seen jàmm jeex na day ñàngal di mer di yuuxu di gëddaate yambar la sooy baaxal ci sa waa kër d'abord balaa ngay baax ci mbedd mi